APR moom def nañu benn ndaje wax ne d'accorduñ ci li nga xam ne moom la gouvernement bi bëgg a def mooy ajustement structurel jàpp nañ ne maanaam loolu ajustement structurel boobu li muy wane mooy maanaam seen ak cuune ñoom it aussi ci beneen wàll wax nañ ne dañuy jàppale ki nga xam ne nii moo di seen àndandoo bi nga xam ne moo di Farba Ngom mi nga xam ne war na wuyu ji le 27 février bi nga xamante ne moom lañ dëgmal ñoom nag nee nañ am na seen soutien daañu ko dimbale waaye nguur gi li muy def nii ñoom ci lu ñu jàpp ne ak tële la ak tële mënut a weesu ñu ne dañuy yóbbu Sénégal ci ay ajustement structurel loolu daal li nga xamante ne mooy kàddu yi nga xamante ne waa APR yëkkati nañ ko xamle ne loolu dafa gëj a am parce que ci jamono Abdou Diouf lañ gëj a dégg ay ajustement structurel bu ñu demaatee ba léegi nga xamante ne nguur gi moo fi nekk jotoon na jaay nit ñi ne ñoom bu ñu ñëwee dañuy soppi condition d'existence su Sénégalais yi ñu ñuy indi ci ay ajustement structurel mais ci beneen wàll Sénégalais yi bëri ñu ngi wax ne ñoom su fekkee ne waa APR ñu ngi wax naan nguur gi fi nekk warul def ajustement structurel ñoom boo xoolee li nga xam ne moo tukkee ci rapport yi dafa wane ne ñoom dañu yóbbu réew mi maanaam ci guuta goo xamante ne nii ñii biñ ñëwee fii mënuñu def leneen lu dul ajustement structurel yooyu parce que lépp loo xamante ne nii waroon na nekk ci bokk ci li war a suqali réew mi bi ñu ñii nga xam ne nii ñoo leen wutu ci réew mi bi ñëwee fekkuñ ko fi fekk nañ fi ay bor yoo xamante ne nii boo xoolee nee nañ wax nañ ci suñuy sët sax kenn ku ci nekk war ngaa fay lu tollook 1 million mu nekk loo xamante ne nii dafa mel ne ñoom ni ñu waxee ñi fi nekk li ñu waxee waa APR dañ doon jël di leb pour defar BRT lépp pour defar defar stade te bor boo xamante ne nii bu ko gars yi di fay wax dëgg yàlla dana nekk buñ koy fay buñ koy xëy ci ay at mun na nekk ay at yoo xamante ne dana bari loolu kon li mën a am ba mën a am mooy maanaam ñoom jàpp nañ ne ñi fi nekk ñoom li ñu jàpp mooy il faut que ñu serrer la ceinture ba ci baisse de salaire yi nga xam ne jàpp nañ ne war nañ ko def ci directeurs généraux yi ak ministres yi waaye daal ci gàttal daal li nga xamante ne nii li réew mi di jànkonteel yëpp ñu ci bari jàpp nañ ne maanaam APR comptable la ci parce que li tax comptable la ci su fekkee ne yow da ngay lépp ngir uniquement rek ñu ne pour taaral dëkk bi bor boo xamante ne nii ki la war a wuutu sax mun na ko fay ba jóge fii ba keneen ku koy wuutu fay ñëwaat di ko fay keneen ku koy wuutu ñëwaat di fay loolu ça pose problème